yooyu mën naa ci joxe misaal ci misaal njaaloo xam nga lu bàkkaar bu rëy la waaye daa am yoo xam ne bu ci tàbbee day gën a rëy ci misaal kii njaaloo bu fekkee daa am soxna wala mu am borom kër daal dinay gën a rëy ndax bu fekkoon tey waxambaane la woo xam ne amagut soxna kooku xam nga dañ koy dóor waaye bu dee daa nga am soxna ba noppi njaaloo moom dañ lay rey waaw dañ lay sànni xeer ba nga faatu rajmu dégg nga tey kii njaalo bu dee gone moo xaw a tane waaye màggat wala sëriñ wala kilifa bu ñëpp xam mu njaalo kooku ba tey day gën a rëy dégg nga aboneel Bichri Ngabou TV. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ñett ngi nii ñoo xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ëllëg du wax ak ñoom sax ndax mere leen du leen xool itam butub yërmaane du leen dimbali ci genn anam yàlla da leen mere ba dara du ko jëflante ak ñoom loola bokk na ci sayxun zanin mooy mag muy njaaloo màggat borom ñeent fukki at jëm juróom fukk pare di njaaloo nee na kooku moom suñu borom da koy mere ba du wax ak moom du jëflante ak moom du ko dimbali ci genn anam laa yukallimuhum allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wa lahum adabun alim te dina ko du mbugal moo xam ni maanaam bokkut ak mi mbugal maanaam du kenn maanaam mbugal moo xam ne tamit day na war léeg-léeg itam maanaam njaalo googu fi ne li koy réel mën naa jóge ci ka nga ko seqal fi ne tey ki nga xam ne dafa seq ak jigéen joo xam ne daa am borom kër xam nga loolu moo gën a rëy xam nga lii niñ ko waxee ci góor nag noonu lañ ko mën a wax ci jigéen luñ ci wax ci góor rek moom jigéen ca wet ga itam maanaam nga seq ko koo xam ne tey daa am borom kër wala mu am soxna foofu nag ci lay gën a rëyee ba tey ndax yow yàqal nga ko askanam fi ne tey mën nga ko jox doom joo xam ni tey dañ koy askan beneen baay te fekk kooku du baayam xam nga loolu jafe-jafe la suñu société bi nit si ne sax mën naa mere nit rek ne ko yow sa baay jurul la xam nga bu ko dee nag kooka mën naa bañ a rëy waaye bu la nit mere da maanaam wax jooju lay jëlaat ne yow am na lu ñu lay waxal loo xam ne maanaam aboneel Bichri Ngabou TV xam la ci société bi te yooyu sëñ bi maanaam dara gënu ko rëy dégg nga yonent bi moo tax dara wax ne laysa minna man xabbaba imraatan ala zawjiha xabab mooy afsada koo xam daa yàqal soxna mu yàqal ko borom këram kooku nee na kooku bukkul ci noonu maanaam kooku du julit sequ noog moom dara loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni nga ko yàqale nag mooy mu seq ak moom ba dégg nga maanaam doom sosoo ca wala yu deme noonu tey bu fekkee ne itam soxna si nga ko seqal day sa dëkkandoo day gën a rëy ba tey ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne maanaam xam nga Seydina Abdullah Mas'ud waxoon na ne mas nañu laaj yonent bi bakkaar yi ayu dambi a'zamu maanaam bakkaar yi bu ci gën a màgg gën cee rëy mu ne ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka mu ne ko bu ca topp mooy nga bokkaale yàlla mu ne ko bu ca topp mu ne ko nag an taqtula waladaka maxaafata an yat'ama ma'aka nga rey sa doom te bañ rek maanaam mu ànd ak yow xéwal yi nga yor maa ragalu ñàkk ñetteel ba mu ne ko bu ca topp mu ne ko an tuzaani xalilata jaarik nga njaaloo koo xam ni maanaam sa dëkkandoo la kooku moom it day gën a rëy moom loolu moom bakkar yi gën a rëy ya ca gën a rëyaat moom ci la bokk ñett yooyu aboneel Bichri Ngabou TV gis nga bakkar bi kon xam nga benn bakkar laa waxoon waaye gis nga day gën di rëy fi ne xaw ma seetlu ngeen li may waxam déet dégg nga mi nga ko fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa laaj saxaaba yi ne leen njaalo lu ngeen ci xam ñu ne ko loolu kay moom lu xaraama xaraam la moom loolu jàngal nga nu ko te du mas a dagan mukk yonente bi ne leen la an yazniya ar rajulu bi 10 niswatin aysaru alayhi min an yazniya bi imraati jaarihi maanaam nga njaalug fukki jigéen feneen yoo xam ne moom dëkkuñu fi fépp nee na moo gën a woyof nga njaalug koo xam ni sab dëkkandoo la xam nga loolu sëñ bi teg ca ne nga sàcc ci fukki kër yoo xam ne maanaam bukk dëkkuñu fi fépp nee na moo gën a woyof nga sàcc koo xam ne sa dëkkandoo la yooyu moom suñu borom tabaaraka taala daa gën a rëy fi ne moo tax kon bakkaar day gën di rëy ngir ay mbir yoo xam ne maanaam bu ci duggee day gën a rëy dégg nga fi ne tey bu fekkee ne dëkkandoo bi da caa loolu nag di sa mbokk di sa doomi baay wala muy sa mag soxnaam
xam nga yooyu yëpp day am yàlla njëkk la musal am ñoo xam ne sax dañuy àgg sëñ bi ci maanaam sa rakk ju jigéen nga seq ak moom njaaloo ak moom wala sa bàjjen wala sa ndey ju ndaw mi ngoog maanaam yooyu yëpp nga xam loolu doggu mbokk xam nga day dugg si moo tax bakkar di maanaam day am yoo xam ne bu ci tàbbee day gën a rëy fi ne ba tey am meneen mbir nag fi ne tey soxna soo xam tey day soxna ci misaal nitu yàlla a waliyu wala soxna borom xam-xam boo xam ni daa génn ci yoonu yàlla moo xam day jihaadi wala muy jàngale ji wala muy jànge bàyyi fi soxnaam nga jëflanteeg moom loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam boo léegi yowmal xiyaame yow li nga am ci lu baax du ceegeen xam nga loolu ak tooñ la yeneen tooñ yëpp xam nga dañuy xool lam toll rek ñu xayma ko ci li nga yor ci lu baax ñu jox ko waaye nee na lii kii moom duñ la def ak moom noonu yow dañuy jël ci li baax lépp jóor ko ci kanamam ne ko yow loo ci bëgg nga tànn yonent bi dara wax ne ndax jàpp ngeen dana ko bàyyi dara fi ne bu ne jël naa lépp ñu jël sa lu baax lépp jox ko yow la xam noonu lañ ko def waa ju baax ju nekk ci yoon yàlla bàyyi fi soxnaam nga jëflanteeg moom maanaam loolu moom yow mal xiyam yow loo am ci lu baax bu dee junnitu yaa aboneel Bichri Ngabou TV bu dee jël naa junni yëpp ñu ne ko bismillah yow doo dese dal mi ngoog ba tey fi ne tey ni ma ko waxee kon maanaam bakkar bi benn bakkar la njaaloon lañ doon xam nga waaye gis nga ni muy gën di rëy fi ne boo ko séqi nag koo xam ne tey dafa doon maxaram maa ni kaahul maxaari mi nañ koy waxee koo xam ne tey sa rakk la wala muy sa bàjjen ci misaal day gën a rëy wala ci misaal sab goro sa soxna sa doom yooyu yëpp dina ma jigal yàlla ci yàlla bu waaye yooyu yëpp mi nga xam ne ma yàlla jigal yooyu yëpp nag day gën di rëy fi ne wala sa soxna sa baay waaw wala sa soxna maanaam kenn ci say jege ñaale wala yu dema noonu mi ngokk kon maanaam yi yu mat a bàyyi xel la fi ne bu ci dolli ko nag léeg-léeg bërëb bi nga ko defee mën naa tax mu gën a rëy ba tey fekkee da nga ko defee makkatal mukarrama wala madinal munawwar wala Touba wala Daarul Muxti maanaam bu doon benn lañ ko doon bind fee fii moom junni lañ ko fi bindee moom ndax bërëb bi nga ko defee moom day tax bakkar bi gën a rëy moom dégg nga fi ne gis nga soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga loolu leen suñu borom wax maanaam lastunna ka ahadin min an-nisaa'i in ittaqaytunna maanaam yéen a bokkut ak jigéen ñi ndax yéen ki ngeen nekkal tax maanaam jëmm ji nga nekkal fi ne soxna nitu yàlla day wute xam nga soxna suñu classe gi xam nga kooku lu mu def day gën a rëy day gën a rëy mi ngoog kon bàkkaar noonu lay demee fi ne tey léeg-léeg itam jamono ji nga ko defee mën na ko gën a rëyal itam ci misaal ki nga xam ne daa bëccëgu weeru koor ci la def njaalo gi xam nga kooku moom sëñ bi maanaam def na loo xam ni Seydina Omar xam nga am na ku masa koo xam ne bi ci bëccëgu weeru koor ci la def lu mel noonu waaye da ko dóor yar yiñ ko war a dóor ba pare dolli ko ci yeneen ñaar fu ko nekk moo ko bëccëgu koor bi moo tax moo dolli la ci doon mi ngoog ak lu mel ne fan yu baax yi bis yu baax yi lu mel ne fukki fan yi tëbaskeeg yu deme noonu wala boog waxtu wi ñu noddu nga di ci def lu mel noonu lu bon wala boog waxtu wi ñuy julli ak yu deme noonu ak jamono yu tedd yi mi ngoog kon gis nga bakkaar yi noonu la demee tey ci misaal bakkaar ba tey nga dolli ci fekkee tey da nga koo nettaliwaat xam nga yow fësal nga ko wala nga defee ko bërëb boo xam ne ñëpp dañ lay gis wala nga filmer sa bopp tasaare ko loolu moom yow maanaam bakkaar bu doon benn moom yow dañ ko bind junneeg nangam wala fanweeri junni moom mi ngoog kon bakkaar dana tuuti waaye léeg-léeg maanaam ay mbir mën naa ñëw dégg nga réel ko loolu mënoon nañ ko joxe ci yeneen i mbir